داره أسير وزن إلى أني هناك أسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay. yéen ñi nga xam yéen a nekk ci réew mi ak bitim réew te di ñëw déglu ci seen YouTube bi tudd ëttu xam-xam ngeen di ci ànd ak Serigne Modou Lo Assirou ci téere bii nga xam ne moom la Seexul Xadim bind te tudde ko Tasawudu Sixaar mu yóbbulu ndaw ñi. mu mel ni waxtaan yi wii jàlloon ñu ngi nekkoon ci muslu gi Sëriñ Tuubaa di muslu ci seytaane tàmbale ci turu yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne téere bi képp koo xam ne jàng na ko dana ko womat bu yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe àjjana ji nga xam ne yàlla nga ko dikk ñi ragal yàlla. mu mel ni foofu lañ toll woon ci nuyoo bi. ba duggoon sax ci wax moom mooy kan ne moom ab jaam la buy sant yàlla di liggéeyal borom. mu mel ni kon tey dañuy fas yéene dugg nag ci téere bi mooy li ñuy wax muxaddama. tey moom li ñuy wax muxaddama moom la ñuy fas yéene yeggale. kon tey leen fas yéene jàngale mooy muxaddama na li muy tekki mooy luñ jiital. mu ne yayo sibyaanu yéen mboolem ndaw ñi laa tastaxilu bu leen soxlawoo aniloo daa lu dul ak jub wastaxilu te ngeen soxlawoo bi looloo mi ci sàkku xam-xam. sëriñ bi ne yéen mboolem ndaw ñi bu leen yittewoo lu dul ak jub te na ngeen soxlawoo sàkku xam-xam. fii nag sëriñ bi wolom la wolom nag mooy bépp xam-xam boo xam ne bu am njëriñ la moo xam ci àdduna wala alaaxira tekkiwul xam-xamul islaam képp nag mboolem xam-xam boo xam ne bu ko nit ki xamee rek mën na koo jëriñ ci àdduna jëriñ ko ëllëg mal xiyaam nit ki mën na koo sàkku. ndax nit mën naa jàng français sax wala mu jàng anglais ba pare jëriñu ci àdduna jëriñ ci alaaxira lépp mi ngi nekk ci nam koy jàngee ak su paree nam koy jëfe. jàng làngu jàmbur bonut waaye yor jël jikkoy jàmbur moo bon. jàng français wala anglais wala espagnol bonut waaye yor seen jikko moo bon. loolu kon mënees na ko cee dégg mënees na cee déggee ne jàng bu mën di doon rek baax na waaye li ñuy bañ nag mooy nga jël seen jikko. mu ne fastaxilu na ngeen soxlawoo bi xifsi ci mokkal wa tilaawa ak di ko jàngat wàjjitani bu te ngeen wattandiku majaali sa saqaawa jataay yi wayte xëy yi na ngeen soxlawoo di mokkal li ngeen di jàng waaye wa tilaawa di ko nafaraat waaye wàccani bu te ngeen wattandiku majaali sa saqaawa jataay yi wayte xëy yi. jataay wayte xëy lu yaatu la mooy bépp jataay boo xam ne daal nit ki du ci yokke ci lislaamam jataay boobee bàyyi ga moo gën. mooy jataay boo xam ne daal amul njëriñ ci àdduna amul njëriñ ëllëg yawmal xiyaam. mu ne wala si mu bu leen taqook man laay sal ku dukk nga xam ne abida day jaamu li rabbi ñeel boromam waaye xaaxidaa muy aji wammat ilal hudaa jëme ci njub. nee na bu leen taqook ku dul koo xam ne day jaamu yàlla ba pare te ku ànd ak moom mu joxal na yàlla. fii nag ñaari mbir la fi am yu mat a seetantal. mooy bu fekkee nit ki mi ngi jaamu yàlla tege ci siraatal mustaqim doon ko jub te soo ànd ak moom du la ko digal ànd nga amul njëriñ ndax la muy jaamu yàlla moom lay jëriñ du la jëriñ yow. kon na doon kuy jaamu yàlla tege ci njub te ku ànd ak moom mu joxal na yàlla mooy nga jaamu yàlla.
waaye même bu doonee nit kuy jaamu yàlla sax doon nit ku sell te soo ànd ak moom du la digal jaamu yàlla kon ànd nga amul njëriñ ndax la muy jaamu yàlla moom lay jëriñ kon na doon kuy jaamu yàlla tege ci yoon ba pare te ku ànd ak moom mu teg la ci aw yoon loolu ñaari mbir la yu ma tasetantal bayit boobu mu jox nag daan ne wala simu man laa yasalu abida li rabbi ilamu daa xaaxida nit kuy jaamu yàlla tege ci siraata mustaqim nga ànd ak moom te digalu la ko buñ ko doon misaal day mel ni nga dend ak nit mu yor suukar bu ko nit sexee neexaay bi moom moo koy xam waaye yow mi de loo ko jege mënoo xam neexaay bi noonu la jaamu yàlla mel fi mu doon nit lu mu baax nga dëkk ak moom te jaamoo yàlla dëgg amul njëriñ mi ngi mel ni nga dend nit moom mu sex suukar rek lu suukar si neex moom mi ko sex moo koy xam waaye yow mi ko sexut mënoo xam neexaay bi kon wala si moom man laa yasalu abida li rabbi ila wada xaaxida mooy na doon kuy jaamu yàlla te ko ànd ak moom mu digal la ko moo tax nga mën a jëriñu mu ne fukk lu man baadara képp koo xam ne baadara gaawe na waxta sixaar yi waxtu ndawam ilal udaa jëm ci njub istara dana noppaliku waxtal kibaar yi ci waxtu magam képp koo xam ne bi mu doonee gone sonn na ci lislaam ak lu baax bu demee ba doon magum jëmm dana noppaliku ci jaamu yàlla ndax day fekk cër yi tàmm ko ak xol bi man ko kon képp koo xam ne bi mu doonee gone sonn na ci lu baax bu demee ba doon mag dana noppaliku ndax day fekk cër yi tàmm ko xol bi bëgg ko te nit lu ay cëram tàmm xolam bëgg ko rek caaxaan moo du ko ca jële mu ne wamante daa rek képp ko dab dabaatal àll si nga xam ne xat faata woy na mi ne laxa ci ak neen wa amarata mu dundal al awxaata waxtu ya bi taw batin na soyin ci tub gu sell wal ixbaali ak mu jublu ilaay ci yàlla faasa texe ne bil kamaal yi ci lu mat mooy koo xam ne bi mu doonee gone jàngul lislaam xamul lu baax mu dem ba doon mag tuub jublu yàlla jublu gu dëggal te ànd ak tuub gu sell te jublu yàlla dana texe gu wér mooy koo xam ne dafa dem ba doon mag rek yittewoo lu baax tuub gu sell jublu yàlla te dundal waxtu yi nee na dina texe gu mat sëkk mu ne xaakum jël leen nasihaati sama laabire lakkum ñeel leen fatara boo di ngeen bénéfice duniyaa ci àdduna woo xuraa ak alaxira maal xaw mi ngeen ànd nit ñi nga xam ne aflahu texe nan mu ne jël leen sama laabire mooy sama dénkaane ci yéen su ngeen ko defee da ngeen bénéfice ci àdduna ak alaxira ngeen ànd nit ñi nga xam ne ñoo texe kon day mel ni buñ doon tënk li sëriñ bi wax daal daa wax ne yéen mboolem xale yi yéen mboolem waxamaane yi bu leen yittewoo lu ak jub te na ngeen yittewoo bépp xam-xam bu amal nit njëriñ àdduna ak alaxira na ngeen yittewoo li ngeen di jàng ngeen di ko mokkal te di ko nafar na ngeen wattandiku bépp jataayu way texeeti waaye bu leen di taxaw kudul koo xam ne day jaamu yàlla te ku ànd ak moom mu digal la jaamu yàlla képp koo xam ne gaawee na waxtu ndawam jëm ci ak njub dana noppaliku waxtu magam képp koo xam ne dabaaltal na li ko wëy ci ak neen te mu dundal waxtu yi te tub gu sell te jublu yàlla dana texe gu mat mu ne jël leen lii sama ndénkaane la su ngeen ko defee di ngeen texe àdduna ak alaxira ngeen ànd ak nit ñi nga xam ne ñoo texe